ajuma benn fan ci weeru janvier daloon na fii ci Touba benn délégation bu bàyyeekoo ci buuru Maroc Mohammed VI boobule délégation ki ko jiite di Abdou Latif Bardouri bokkoon na ci ñoom ay kilifa yu demee ni que secrétaire général fondation Mohammed VI bi yittewoo ulema yi nekk fii ci Afrique ki nga xam ni moom mooy conseiller ministre bi yittewoo wàllum jëflanteeg bitim réew te koy xelal ci wàllum mbirum Afrique ak ki nga xam ni moom mooy conseiller ministre bi yittewoo wàllum diine ji foofule ca Maroc ngan gi nag ñu ngi ko amal ngir gën a jëmal jëflante bu yàgg bi nga xam ni moom moo am ci diggante ñaari dëkk yi rawatina ci diggante ñaari communauté religieuse yi ci ba ñu egsee ci suba gi délégation bi toppatoo nañu leen dalal leen kem màggaayu ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci délégation bi ndekki yi ñu leen jaglooloon nekkoon na waxtu woo xamante ni si waxtaane nañ fa ak ñi nga xam ni ñoom ñooy kilifa yi nekk ci bopp kuréel gii di Hizbut Tarqiyyah te Serigne Atou Diagne jiite ko ci teewaayu Serigne Ahmadou Badawi Mbacké ki nga xam ni moom mooy coordonnateuru complexe universitaire Cheikh Ahmadou Khadim ak yeneen kilifa ak i boroom xam-xam yu bokk ci yoonu murid gannaaw gi délégation bi dem nañ ci jumaa ju mag ji ngir teewee fa jullig àjjuma gi ci wetu xalif général des mourides Abdou Latif Bardouri ak ñi mu àndal ba ñu paree ci julli gi dem nañ siyaare ji barab bi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fa la tëdd beneen étape bu bokk ci visite bi te ràññeeku ci loolu mooy jaar bi ñu jaar ci fi nga xam ni moom mooy complexe Cheikh Ahmadou Khadim pour l'enseignement et la formation du université bi nga xam ni ñu ngi koy taxawal saa si ci dëkk bu sell bii di Touba laataa ñu fay dem nag kilifa yi ngànk bi le projet xamale nañ leen jaarale ko ci benn présentation ngir ñu gën a mën a xam université bi nga xam ni yoonu murid moo ko taxawal te xalif général bi Serigne Mouhamadou Mountakha nekk ci kanamu liggéey bu am solo boobu ba ñu egsee nag gan yi seetlu nañ ni bâtiment yi ak li ëpp ci liggéey bi mu ngi tàmbali di jóg am nañ itamit benn séance ak ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ngir ñu gën leen mën a xamale ak bile projet naka lay doxee ak li nga xam ni moo ko ëmb gannaaw tàkkusaan la délégation bi dem ci wetu xalif général des mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké mu nekk ab jotaay boo xamante ni si fees na dell ci waxtaan ak yitte ci kanam xalif général des mourides Serigne Ahmadou Badawi mi nga xam ni moom moo yor liggéey université bi xamale na Serigne bi fi nga xam ni gan yi jaar nañ fa yépp ak seen tànk yi leen tax a jóg ba mu daanelee la ki nga xam ni moo jiite délégation bi dikkaat ci xaritoo ak fonkeel gi nga xam ni dox na ci diggante ñaari communauté religieuse yi boobu Maroc ak bu Touba mu di ay jëflante yoo xam ni yu yàgg la bu ñu sukkandikoo ci Abdou Latif Bardouri di ay jëflante yoo xam ni gën nañ ko jëmal ci xalifa Serigne Saliou Mbacké li jëflante nag réew Maroc noppi na ngir gën koo jëmal ngir jariñ li nga xam ni moom mooy njàng ak xamle te ñaari communauté religieuse yépp war see jariñu ci biir jotaay bi am na ab raaya boo xam ni ki di secrétaire général fondation Mohammed VI bi yittewoo boroom xam-xam yi nekk ci Afrique jébbal na ko xalif général des mourides ngir yitte ak taxawu ji nga xam ni boobu ba léegi mu ngi koy defal umma islam gi yépp